ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Utilisé pour madame cette mesure arbitraire boo xamante ne laluwul ci dara mooy président de la République dafa nekk ci benn gox à Bakel kon un citoyen sénégalais n'a plus le droit d'entrer dans cette localité comme par exemple tey ma jël sama bopp man mii nga xamante ne tey Pikine laa nekk mon village natal di Yaayem. Si par hasard le président de la République bu nekkoon à Yaayem, je n'ai plus le droit moi de mettre les pieds dans mon village natal. Ça c'est extrêmement grave et ça commence maintenant à être de trop. Et sur ce, en tout cas pour tout le département de Pikine où je suis, on appelle tous les patriotes en commençant par les organisations de défense des droits de l'homme. Et ces organisations de défense des droits de l'homme qui nous avaient habitués auparavant à des déclarations incendiaires contre le régime qui était là, aujourd'hui ont l'occasion de monter au créneau et de dire basta, ça suffit. Ça suffit avec ce régime en moins de 7 mois qui commence aujourd'hui à imposer aux Sénégalais qui se sont battus par le plus de leur sang pour une démocratie agissante dans notre pays, une dictature qui ne rampe plus mais qui commence à marcher, à courir. Et ça, c'est un danger permanent pour tout citoyen sénégalais. Kon ñun ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ay vrais patriotes nag et le mot vrai patriote laay wax doublé de républicains on lance un appel à toutes les populations du Sénégal ñu freiner lii nga xamante ne mu ngi jëm te ñooñu nga xamante ne ñoom lañ tere ñu dugg Bakel lan lañ doon wuti Bakel yóbbu ndimbal ci ñoo xamante ne tey dañoo nekk ci ay jafe-jafe au même moment ñi ñu dénk suñu réew mi ñu yore alali réew mi yore li nga xamante ne mooy budget inscrit dans la loi de finances initiale maanaam secours en cas de catastrophe ñoom ñoo ngi woon Diamniadio di natal seen bopp di waajal élection tere ñi nga xamante ne ñoo war a dem dimbale ji askan bi ne duñu dugg ci biir localité boobu loolu yaakaar naa ne à partir de maintenant képp kuy sénégalais war ngaa xam ñan ñooy caaxaan ak ñi nga xamante ne tey réew mi rek a leen tax a jóg kon population bi appel bi may lancé en dernier lieu mooy ñu mobiliser wu au 17 pour mettre un frein ci lii nga xamante ne commencé naa daw jëm ci ñëpp mooy donner à l'opposition une majorité écrasante à l'Assemblée nationale pour que lii nga xamante ne tey tàmbali nañ ko ci réew mi te jubul ñu jubbanti ko balaa moo wees
am solo. xaw ma nag ndax waxal naa leen li ngeen waxoon. donc man je pense que comme ni ma ko waxee